nu jaajëfalaat leen yéen ñi taamu di bàyyi xel sunu page YouTube bi di Ndox Mi TV dellusiwaat nañu nag tey ci seen troisième numéro documentaire en wolof nu fas yéene tànn benn rab ngir def ci moom ay jàngat yu am solo rab bi nu tànn tey nag mooy gaynde français di ko woowee lion bu dee gaynde gu góor bu dee bu jigéen bi mu di ko wax lion. gannaaw ba nu gën a xóotalee nag suñu ay gëstu gis nañu ne gaynde mën naa peser lu tolloog 145 kilos jàpp 180 kilos ci poids. bu dee gaynde yi nga xamante ne ñoo nekk Afrique nag léeg-léeg ñoom dinañ dem bay peser lu tolloog 225 kilos néew na nag loolu lu gaynde di dem bay peser lu tolloog 300 kilos. bu dee wàllu nutrition maanaam li muy dundee li muy lekk ci bés bi bu dee bu góor bi mu ngi toll ci 7 kilogrammes de viande bu dee bu jigéen bi moom li muy lekk dina tolloog 5 kilogrammes de viande ñoom nag ay carnivore lañu duñu lekk lenn loo xamante ni lu dul yàpp la. expérience de vie maanaam li nga xamante ni tey gaynde mën na ko dund ci ay atam li mën a dund nag booy xool toll na ci 7 ans jàpp ba 12 ans bu dee gaynde bu jigéen moom mën na dund lu tollook 14 ans ba 20 ans léeg-léeg sax gaynde mën na dund lu tollook 30 ans kon li ñu mën a tënk rek mooy que ni gaynde mën naa dund lu tollook 7 ans ba 30 ans. bu dee ci wàllu mesure am nag maanaam taille bi moom booy xool yaatuwaay bi mën na mesurer lu tollook 172 centimètres ba 250 centimètres ci yaatuwaay bu dee taxawaayam nag mën na mesurer lu tollook 1,5 centimètres. gaynde nag bokk aussi ci rab yi nga xamante ni tey mën nañu wax ni ñoom bari nañu kéemtaan loolu bu dee ci wàllum gaawaay fokk na rek weesu na ko ndax lépp li muy dund moom moo koy pàddal boppam. nekk na nag rab boo xamante ne it ñeme na xiifaay lool ndax mën nañu toog lu tollook 15 jours yoo xamante ni duñu lekk. mu bokk nag ci rab yi nga xamante ni ñoom mën nañu wax ne dañoo am vision lool maanaam lépp loo xamante ni teg nañu seen bët rek fii ak jot ñu ci ñoom dañu am jàmm. bu dee ci wàllum force nag maanaam kàttan fépp foo ko nattu rek weesu na ko xëy na sax loolu moo tax ñu koy dàqantelee le roi de la forêt maanaam buuru àll. ak lu ci mënti am nag fii la seen documentaire Ndox Mi TV di yem ak yéen di leen jox dig daje ci yeneen i documentaire en wolof kon nag
woyal leen abonné yi di partager lien yi ngir ngeen a mën a jot suñu yeneen i documentaire en wolof.